Alaaji Suluxu Alaaji Suluxu Alaaji Suluxu. waa Modou yow Modou dëkk da nga may rey. rey Alaaji Suluxu man laalu ma la sax maa ngi nii di soog a dugg sa kër nga naan rey. dimbali ma nga naan laaloo ma sa patawaay bi yow soo ma laaloon xanaa damay tasaaroo. boo dugg kër jàmbur doo def ndànk soo ma tiitalee ma dee looy wax. waaw baal ma grawul. maa ngi añ ba pare naan sama kaasu lewal te di sieste nga may yàqal ak sa biiru suppu kànja bi. lan la loo fi ut. suñu waa kër ñoo may dàq ji. loo def ba seen waa kër di la dàq ci heure bi. dañoo bëgg ma sangu te dafa sedd. waaye yow lu la teree sangu comme nit ñëpp. dafa sedd su ma sangoo damay dee. ay dëkk del sangu xaaral sax. Malick kaa leen jàppal ma ko ma dugal ko si dus bi mu sangu. Alaaji Suluxu ngir yàlla bu def loolu damay dee. kii fu mu jëm jàppale. bonsoir bienvenue dans votre génie en herbe. fii la élèves yi gën a aay ci Sénégal di daje di mbëkkante di jongante. les candidats présentez-vous. Bonsoir, je m'appelle Khadija et je suis en classe de CM2. Merci Khadija, merci. Bonsoir, je m'appelle Idrissa et je suis en classe de CE2. Merci Idrissa, merci à toi aussi. Maintenant, ne perdons pas de temps. Commençons avec les questions collectives. Question mbëkkante. Top, c'est parti. Comment appelle-t-on l'endroit où se déroule un combat de lutte au Sénégal? Oui, Khadija. L'endroit où se déroule un combat de lutte au Sénégal est appelé un arène. Bonne réponse, c'est l'arène. 5 points pour Khadija. Deuxième question collective. Donnez le participe passé du verbe fondre. Oui, Idrissa. Le participe passé du verbe fondre, c'est fondu. Bien sûr, fondu. 5 points pour Idrissa aussi. Troisième question collective. Calcul mental. 12 plus 10 multiplié par 2. Oui, Khadija. 12 plus 10 fois 2 est égal à 44. Bonne réponse, 44. 10 points pour Khadija. Quatrième question, toujours calcul mental. Le double de ce nombre ajouté à 6 est égal à 20. Quel est ce nombre? La vidéo complète est disponible sur YouTube Lago TV. Le lien de la vidéo est épinglé dans les commentaires. Allez la suivre et vous abonner.